boo seetloo ni ñuy tagg yonent bi tegg ni ci nag ak buy tagg yonent bi yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak meloo diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg na waxtaan diggama yonent bi defut loo xam ne da koo gonte lu mu xëyee rek la ngir moom bi mu amee ab taw moom la ko tuddee muy Sëriñ Mamadou Moustapha bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Fallu bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Lamine bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Bassir koo xam ne koo jur tuddee ko nag wóor na la keneen amul ci yow objet loolu kenn nattabliwu ko dox na ko léppam. muy téere xam-xamam mu yeneen téere yi nga xam ne bind na di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam génnul yonent bi Sëriñ Tuubaa daram génnul yonent bi. boo seetloo ni muy tagg yonent bi teggi ni ci nekk ak buy tagg yonent bi wàccuwaay bi mu koy jox. awraama xun man awraama sul man baaqi li xaay ñu ne ko kuy baaqi li xaay mu ne fasaaka yuhda fasaaka yuhda kuy fasaaka yuhda mu ne koo koy wasaaka yuhda kuy wasaaka yuhda mu ne awlahu wa yuhda sabi sa xaay kuy sabi sa xaay muy leen muy haadi mu jur kooku mu war a doon mu ne noorun mu niiru fu mu dëkk mu ne xaysun basiiru la seen bidaay kooku bu ngeen ko xamut xaamin nasiiru daahin basiir ba tey tudd tur wi de ndax lu mu waxoon loxo aussi bi sa sanaay jëm waxoon ba tax xaamin nasiiru daahin basiir laysu nasiiru la seen bidaay muskil li saakin bisir li baakin muskil li haakin wasi bidaay baynal xadimi wal maxduum lu leer la ndax li koy leeral mooy doon gim doon xadimi rasul te yàlla seere ko shahida lil baaqi bi anniya al xadim wa xidmati lil muntaqa bishrun yadu mooy yàlla moo seere ne man maay xadim rasul te yashhadu bi daa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dir ansil majid Sëñ Tuubaa nee na kenn ku ne am nga ñaari malaaka muy raqib ak atid nee na waxtu wu ne bu ñuy dem fa yàlla borom aras dañ koy wax ne ko Ahmadou Bamba mooy abdullahi wa xadimi rasul kon loolu doon na ca doy misaal diggante ma yonent bi nii la def ndax dafa wax ne waafaqanii xayrul bariyaati ahmadu wa raafaqanii xayrul baraya muhammad loolu bu ñu waxutoon dara loolu doy na Sëñ Tuubaa loolu boo ko doon tekki waafaqanii xayrul bariyaati ahmadu wa raafaqanii xayrul baraya muhammad boo koy tekki da nga naan sëñ bi ne lu ma ne ca la yonent bi ne fu ma ne fa la yonent bi ne waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéeyal amul dahaani li ixdaami nabi hubbu saatihi dahaani ilaamati nabi hubbu saatihi liggéeyal jëm koy liggéeyal ak tag yoon koy tag yëpp bëgg jëm ji rek la dara doolu bi loolu wéral na ko ndax bind na ne mahabbati yal muxtaaru sayiduna hubbil mahaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu xarban xadiman lahu muskaani li sanada loolu ko bind deseeloo kooka len kon seene ci yonent bi kon di gëm a yonent bi natteeb li wunu ne ku ko jàpp rasulullahi nga jàpp ku jàpp rasulullahi yàlla nga jàpp